waa sant yàlla rek xam nga ñu jox la mbir matul ñeenti weer ki ñu ngemb mooy gaynde mérite bi yëpp bi ngi revenir Modou Lo ak fansam yi ak waa écurie bi di ko féliciter ko ñaan ndam li yàlla na ko jik yàlla na titre roi bi yàgg ci moom di encourager Eumeu Sène. mais ñi gis ni ngeen meloon ci Modou da ngeen ko gën a yokku. loolu la parce que da ngeen ko gën a yokku. bi ñu ñëwee ñu jox ma présidence bi man dama bàyyi association des lutteurs pour nekk président pour jàppale Modou Lo parce que xam naa ni mbir mi amoon na lu des. te am na yokk boo xam ne ñëpp teg nañ seen bët ci open presse bi ci làmb ji ñu nekk fi ñëpp collaboré ñoo tey képp koo xam ne da nga ànd ak Modou Lo wala da nga dëkk fi dañ la defaral badge ñu ànd liggéey yàlla dimbali ko maa ngi ñaan Modou Lo li mu téye mu yàgg ci moom yàlla defal ndam tam xale écurie yëpp xale parcelles yëpp am ndam vraiment bu yemoon fii sax mu neex di encourager Eumeu Sène di wax ni Sénégal nañu bàyyi xel Modou Lo yaru na mais champion la ku ko jàppale mu dem te tey ba suba muy bu doon daanu junni yoon maa ngi ci ginnaawam. Papa ku la xool xam ne instant bi yaa ngi explosé de joie ci victoire bi lii day wane ne parcelle ñëpp booloon lay wax. waaw sant yàlla d'abord sant yàlla santaat yàlla alhamdulilah mooy li may wax rek wax naa ko avant nit ñi demoon na kenn mënu gënul mérité Modou Lo roi des arènes actuellement kuy tax ngemb gën a ko mérité bu ko jëlee rek yàlla bu ko joxee jox na ki mu ko war a jox que moom. dafa mel ni tey seen coalition ba gën na dëgër. non ñun ànduñu pour di ñu xool ànduñu pour dara ay mbër lañu nekk ay xel di ànd boo xamante ne lu sincère la lu dëggu la ànduñu ngir leneen nag lu ànd te yàlla rek tax aussi mooy muy koo xamante ne tey li ko yàlla may ci làmb yëpp bu ngeen àndee day wàccee ba si suuf mu nekk nit koo xamante ne il est humble il est simple il est généreux il est waay. Papa Sow Eumeu Sène Papa Sow Eumeu Sène. waaw loolu war na ma nekk la comme que day bàyyi déwén moom. jërëjëf waaw waa Zé yéen du xam ngeen na li may wax nii xoolal ragaluma lu may wax Ibou Lo magu Modou Lo Ibou Lo ba ñuy gëm ne booy bi day doon roi des arènes daf ñu doon wax booy yéen bàyyi leen sama rakk ji ngeen di jéem a jay papaam ngandul yaayam ngandul ñu gëm ko tuddee ko xarañ loo barki Alaaji Fallu instant yi desalatuñu dara instant yi xoolal mission accomplie ñun bàyyi nañ. tey xol yi féex na xol yi sedd na mën nañu wax ni coow li tey lépp yem na fi. man li may wax daal mooy lépp loo ma sedd na xar ci làmbu neex na ma tey lépp loo ma sedd na xar ci làmbu neex na ma tey te lii bettu ma woon de séntu woon naa ko de parce que waxoon naa ko de Modou Lo tant que daanu loo ko bul ko xeeb bul ko doy dil mbër waasa la ndax am na ngor am na jom am na fulla bëgg na li muy def bàyyi na xëy na si ginnaaw. te gaynde la. weesu na gaynde àll la àll ma weesu na gaynde àll mooy fanaanoo gaynde àll ak gën a ñeme gaynde àll lay fanaanoo jaan mooy fanaanoo gaynde mooy fanaanoo bukki Modou Lo àll la du gaynde du moroomu aynde mooy fanaanoo gaynde Modou Lo àll la. mais Franc yaakaar naa ne tey soo xool sedd na li ñu doon wax naan neex a faral dimanche tey Modou da koo gën a dëggal looy wax. waaw di sant yàlla rek parce que Modou adduna la comprendre nga Modou jàmbaar la xam nga dama na ko uti par ñàkk ko xam nga mais tey yàlla daa wane boppam quoi parce que vraiment jàmbaar la te def na daal lépp lu moo xam ne war na ko def quoi vraiment ñu ngi koy féliciter encore ñëpp kontaan nañu vraiment. ku bëgg a laal Modou rek na ma jot ba pare. waaw nga ne da ngaa daan ngeer loo wax. ku bëgg a jot ci Modou na ma jot ba pare man Baraza. neex na. ma dogali ko. ma dogali ko. ma dogali ko. Franc Bomba. neex na. wallaay. Ibou Laye looy wax Ibou Laye mosoo wax mais tey faw nga wax.
alhamdulilahi rabil alamin alhamdulilahi rabil alamin alhamdulilahi rabil alamin allahu akbar ñu ngi sant yàlla di ko gërëm kontaan nañ xam nga lii rek lañ bëggoon Modou roi des arènes billaahi lii rek lañ ko yéene woon di si yàgg sonn di si yàgg daw lépp lañ ko yéene woon roi des arènes rek te mu nekk koo xamante ni ku ko mérito la Modou moo ku mérito am roi des arènes la ku baax a ngi nii ku mérito am roi des arènes mais amaan na 2019 bii nii la ko yàlla dogaloon di ko ñaan yàlla na ko jik yàlla na ko cons ba at yi mu ko neex incha allah bàyyi ko waa parcelle. lamb ji amoon na stress ak pression. bon xaw na am tuuti pression rek tuuti rek si ñun mais pas si Modou. te xam nga lu tax dañu jóge si défaite xam nga di bëree jël combat war a bëree titre roi des arènes loolu la quoi xam nga tey Eumeu Sène ñoo ko daanoon mais boo xoolee pression bi si ñun la gën a parce que dañu jóge si défaite war a bëree waat titre roi des arènes mu nekk ñaari cas quoi mais sant nañ yàlla bu baax a baax a baax ak Sëñ bi sallallahu alayhi wasallam jërëjëf. waaw tey dañuy sant yàlla bu baax am contentement bu wér a wér a wér ndax Modou Lo li rek moo ko dese woon si lamb jël roi des arènes jàmbaar la xarekat la bañkat la doomu gor la doomu jàmbaar la. lamb jee passé gisuñu la woon. waaw sant yàlla rek lamb jee passé lépp sant yàlla rek mais tey gis mel ni Modou ñëpp la woo dajal. tey waa xool yëpp a booloo nekk benn tey loolu aussi da nga koy am tey ñu ngi koy ñaan roi des arènes bi jikko yàgg si moom te yàlla yegg rek sagom ci barke Seydina Muhammad. waaw di am contentement di ñaanal Modou Lo di wax ne dafa yàgg a rampe si lambu xolam bu rafet rek moo ko may lii tey mu am kon tey Modou ñu koy ñaanal yàlla couronne bi yàlla na ko jik yàlla na ko bàyyiwaale yàlla na bëree ba tekk ngeen moom te kenn du ko jël si moom Eumeu Sène lu mu doon wax naan ay comme que dañ la jural nangam affaire bi Modou Lo la lu mu leen waxoon Modou Lo c'est le monde qui gagne Lo. waaw yow waxoon nga ko. waxoon naa ko gars yi de Modou Lo fu mu jaar dara du doy waxoon naa leen ko bu yàgg ne leen Modou Lo ala boo gis am na retour bàyyi see bi dañ ko tegal tar. waaw mais tout d'abord dañuy delluwaat di santaat yàlla suñu borom bu wér-wér ne woon naa leen ndox du bàyyi yoonam parce que gis nga roi bi dafa waroon ñëw bu yàgg mais yàlla tey la ko dogal ñoo ngi ñaan nag ci yàlla. billaahi Modou Lo moom